بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokku daaray taarixul islam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji nga xam ni dañ ci fàttali l'islam fa mu jaar ak ay ñoñam. ñu jaare ko ñu commencé ko ca ka nga xam ni moom l'islam ci moom la sosoo ci xeet wi te mooy ka nga xam ni moo ko jiite kooko jiite julit ñëpp te mooy annabiyu muhammadun ibnu abdillahi rasuluna wa nabiyuna wa azimuna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci Ababakar wax ci moom teg ci Ousmane teg ci Ali teg ci Omar laay wax après Omar Ousmane après Ousmane Ali après Ali Al-Hasan foofu la xilaafatu nubuwa yam ñu commencé ci muluk yi nag ci buurul islam Muawiya moo ci jiitu. Muawiya nag ñu teg ci Yazid ci la ñuy descendi ci la ñu reyee nag sëtu yonent boobu nga xam ni mooy Al-Husayn. wax nañu nag laata ñu koy rey xew-xew ya amoon ba ñu rey ko loolu lépp waxoon nañ ko wante ci foofee la ñuy descendi nag ci rey googee. kon léegi rey nañu Husayn wax nañu tamit am na ay naqar yu jub yoo xam ne jib na biñ ko reyee ku ne wax na alxaakim Abu Abdillah an-Naysaburi maanaam wax na ci ay abyaat shi'riya am na yu ñu waxoon nga xam ne benn ku jigéen ku jógee koo xam ne ngi bokk ci Bani Abdul Muttalib ni leen yéen maada taquluuna in qaala nabiyu lakum yéen ñi rey Husayn maada taquluuna in qaala nabiyu lakum maada faaltum wa antum axiru l umami bi itrati wa bi ahli bacda mafqadati minhum usaara wa minhum durriju bidami ma kaana hada jazaa'i id nasaxtu lakum an taxlufuni bi suu'in fi dawi rahimi. am ñeneen alxaakim Abu Abdillah an-Naysaburi di wax Husayn biñ ko reyee mu ni ko jaa'u ndaxte Husayn dañuy jël bopp bi dagg ko indil ko Ubaydillah ibnu Ziyad mu ni ko jaa'u bi ra'sika yabna binti Muhammadin mutazammilan bi dimaa'ihi tazmila wa ka'annama bika yabna binti Muhammadin qatalu jihaaran aamidiina rasula qataluka atshaanan walam yatadabbaru fi qatlika alqur'ana wattanzila wa yukabbiruuna bi an qutilta wa innama qatalu bika takbira wa tahlila. ndeysaan mu ne ko yow ki nga xam ne yow yaay doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi nañ sa bopp taqal ko deret bam taqrib rey gii ñu la rey nag dafa mel ne dañoo rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ lay rey nga xam ne dañoo dem ba teelaa naan laata ñu lay rey nga mar ñu dox sa diggante nga naan jàppal ni te bañ lay rey dafa mel ne seetantalu ñu alquran al karim ñu lay rey di wax allahu akbar ci kaw te xamuñu ni baatu allahu akbar ci boppam ak baatu laa ilaha illallah la ñu rey. loolu nag ëppal la tuuti takbir laa ilaha illallah kenn rey loolu dafa ëppal lañ ci wax loolu. maanaam mu am benn luñ bëgg a wax tuuti rek. Husayn suñu sang la rey nañ ko rey bi tooñ nañ ko wante nag am na foo xam ni am na ñu reyoon te ñoo gën Husayn. Ousmane moo gën Husayn. Ousmane dañ koo fekk rendi ko. Omar moo gën Husayn. Omar dañ koo rey muy julli. Husayn papa moo gën Ali. Ali dañ koo rey dañ koo fekk rey ko. kon
am na foo xam ni nit ñi buñ ko fa léeg-léeg nga am na yoo xam ne ma koo tëb mooy ay xadis yoo xam ni ay wax du xadis maanaam ay wax yoo xam ni ay riwaayaat yoo xam ni dara wéeru ci léegi nag bi ñu reyee Xuseyn bopp bi jël nañ ko indil ko Ubaydullah ibn Ziyad te loolaat wax nañu sabotage yi nga xam ne moom la ca def moom Ubaydullah ibn Ziyad léegi nag biñ ko indee ba pare léegi nag fan la wuute bi nekk ñenn ñi ne nañ après dañ ko yóbbul Yazid am na ñu ni déedéet yóbbuluñ ko Yazid Ibnu Kasir ci Bidaaya wan Nihaaya moom dafa jàpp ne dañ ko yóbbul Yazid wante ñu baree bari moom Ibnu Kasir ci boppam nee na yóbbuluñ ko maanaam am na ñu weddi ni loolu amul léegi Xuseyn moom yaram bi fan lañ ko suul yaram bi fañ ko denc yaram wi ñu bari nee nañu fañ ko reye Karbala foofu lañ ko denc am ñu ni dañ koo delloo Madina ba mu dëkkoon am nañu wax feneen wante li gën a siiw mooy fa ñu ko reye foofee lañu denc al Xuseyn bopp bi nag kon niñ koy waxe bopp bi li gën a siiw dañ koy yóbbul Ubaydillah ibn Ziyad bañ fa jógee léegi am ñu ni comme ni ma ko waxe Ibnu Kasir nee na ñu yóbbul ko Yazid loolaat ñu baree bari nee nañ bopp bi àggul ca Yazid maanaam dañ koo mujj denc suul ko indi ko Karbala suul si ko foofu am ñu ni dem na sax yóbbu nañ ko ca Yazid ba mu yàgg fax ñu jël ko dugal ko ci ab place mais yooyu ay riwaayaat yi Ibnu Kasir day indi ay riwaayaat yoo xam yu bëree bëri Abu Mixnaf Ibnu Kasir indi na ci yu bëri ci ay riwaayaatam moo tax yooyu moom na da koy indi te moom it Ibnu Kasir du wax ni wér na wala wéru da koy indi rek day indi rek jox la yow yaay dem seet na ndax wér na wala wéru léegi nag Xuseyn denc nañ ko kon wante nag ba fii may waxe mënuñoo wax ni la bàmmeelam mi ngi nii loolu moom kenn mënu la ko wax da ngay dégg nag ku ne wax ni la bàmmeelam mi ngi nii déedéet ay wax la yoo xam ni yu ci bare bari amul léegi nag génn Xuseyn lañ wax Xuseyn génnam nga ñuy génn maanaam génnam gim génn jógee Almadina jëm fële nga xam ni jóge Màkka laay wax ngeen baal ma jëm fa nga xam ni mooy Karbala génn gim génn lan mooy position jullit ñi maanaam ay wax la maanaam nit ñi dañoo séddlu ko ñetti xaaj ci Xuseyn génn gim génn première xaaj bi mooy xawaarij lañ wax maanaam première wax bi mooy xawaarij ñoom dañoo mës a bañ Ali ñoom ak waa maanaam ñoom bëgguñu kenn ci Ali ak waa këram moom li ñu gis mooy Xuseyn rey biñ ko rey lu waroon a am la lu tax ndaxte warul woon a gëm ndax dafa dem songi ki nga xam ne mooy buur bi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni képp ku ñëw bëgg a tàqale seen diggante na ngeen ko rey ak ku mën a doon kon ñoo ko wax nag nee naa ni xadis bu wér na wante xadis moom du maanaam du dëppoo kenn du ko utiliser ci Xuseyn wante nag ñi nga xam ni ñoo mooy chiite mooy déedéet mooy annaas bi lañ koy tudde nga xam ne dañoo sos samp ak noonoo jëmale ko ci Xuseyn Xasan ak Xuseyn maanaam Ali ak ay doom kon ñoom nee nañ Xuseyn rey biñ ko rey yoon la beneen kuréel bi ñoom it gis nga dañoo ëppal beneen kuréel bi nee na Xuseyn
ñoom it Xuseyn ci boppam aslan ba mu jógee bëgg a woote ba mu jógee woote di woote njiit la ñëpp waroon a bàyyi mbir mi topp ko maanaam booba dañ ko waroon topp kon léegi moom moo doon njiit léegi ñi nga xam ne ñooy ahlu sunnati wal jamaa nga xam ñoo digg doomu nee nañ Xuseyn dañ koo rey dañ koo tooñ Xuseyn dañu koo tooñ loolu moom kenn wérantewu ko surtout nag bi nga xamee ni bi mu waxee ni bàyyi leen ma dem ca dellu fa ma dëkk fu ma jóge Màkka wala ma dem ca Yezid wala ma dem ca palaasu jullit ña fa jullit ñi nekk rek ma dem fa léegi foofu d'accord ñoo moom ñàkk d'accord bi nag loolu mooy wax ci ñàkk d'accord bi mooy wax ci foofu lañ ko tooñee wante bu dee wàllu génn gi nag moom yedd nañ ko jullit ñëpp d'accord maanaam borom ahlu sunnati borom xam-xam ñoom ñëpp d'accord nañ ci ni Yazid Xuseyn wóorul woon a génn la preuve mooy kenn ku nekk tere nga ko dama ne Abdullah ibnu Umar dox na ñetti guddi di dem pour dem téye Xuseyn ni ko bul dem xam ne kon kooku gis na ni warut a dem Abdullah ibnu Abbas gis na ni warut a dem Abdullah ibnu Zubayr Abu Saïd al-Khudri ak ñeneen ci saxaaba yi dañoo gis ne Xuseyn bu mu dem bu demee tamit dañ koy rey loolu moo taxoon maanaam fi mu jëm nii du intérêt l'islam du intérêt àddina l'islam du ci am intérêt ndax dañoo na rey sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àddina tamit amu ci ndaxte loolee ñu koy dik maanaam waa Kuufa kenn du ko ci kéel kenn du ko ci maanaam dañ ko nar a wor googu nag lañ ko ragal lañ ko doon bañal maanaam li yéeme mooy ñu doon wax Xuseyn ñëwal ñu jaayante yow ñoom ñoo ko rey ñëwal ñu jaayante yow ña ko doon wax Xuseyn ñoom ñoo ko wor ba rey ko léegi lan mooy position Yazid bi ñu rey Xuseyn la fa am maanaam Yazid moom it boroom xam-xam yi wuute nañ ci ñenn ñi nee nañu Yazid am na ci par responsabilité am na koo xam sax yónni na message ni ma ko wax am na koo xam ne ni Yazid am na ci par responsabilité lu tax ndaxte moom waroon naa bi nga xam ne gis nañu rey Xuseyn waroon naa am lu mu def comme deful dara mooy wan da cee d'accord ku ci mel ne Ibnul Jawzi ak Abu Ya'la ñooñu dañoo gis ne Yazid am na ci par responsabilité waxuma nag buñ paree am ñuy ñëw ñu may wax ñu may yónnee message naan gis naa ne déedéet la nga gis naa loolu du werante taarixul islam maanaam gis naa ne ndax Yazid waroon na ko def wala waru ko def kooku yow na nekk sa xalaatu bopp loo ci xalaat ko ci wante fii du palaasu di werante ñeneen ñi nee nañu Yazid yoonam néew ci maanaam rayluwul loolu mooy li wax ji gën a wér Yazid yëgul bañ ko jamono jiñ koy rey jamono ji wante nag Yazid moo wax ni Ubaydullah ibn Ziyad tereel Xuseyn ba bu mu dugg Kuufa bu mu fa dugg di ñëw di am muy nekk beneen buur di fa nekk bu ko defee muy ñëw di amaat ñuy jaayanteeg moom déedéet l'islam moom benn njiit la ma sa xam léegi nag bu Yazid boo Xuseyn ñëw nag di indi beneen foofu nag boo ma laajee nga ni ma waaw lu tax kon Muawiya amoon yëfu boppam Muawiya moom nekkul Sham ngir ni buur la bëgg a nekk déedéet ci jamonoy Ali Muawiya dafa ni moom Ali gis naa ni yow yaa war a nekk amul problème pare naa pour jaayante léegi wante dañoo rey sama mag ki ñu rey nag léegi nag jox ma ñi ko rey ba ko defee bàyyi ma ak ñoom léegi nag wuute boobu moo taxoon mais Muawiya ñëwul pour ni man tamit damay nekk buur déedéet comme ni ko Xuseyn bëggoon a defee loolu la ni moo tax ñu ko waru woon a génn léegi nag
léegi nag Yazid nag lu tax maanaam Yazid lan mooy maanaam ñàkk rey gi Yazid déglewu ko Yazid rayu ko déglewu ko wante nag boroom xam-xam yi jam nañ Yazid yedd nañ ko ci ni lu tax rayul ña ko rey lu tax folliwul Ubaydullah ibn Ziyad loolu footam la wante nag rayul ndaxte boo seetloo waa ñi nga xam ni moo doon mbokk maanaam Xuseyn njabootam dañ leen a jël yóbbu leen fan Kufa après ñu dem Sham ca Yazid lan Yazid ñëw na ci taax ni feeñal na ak naqar maanaam feeñal na ak naqar rey giñ ko rey ak niñ ko def kooku Yazid feeñal na ko ne loolu maanaam wërtoon a nekk ñu ngi may laaj suwaar rek may laaj lan la def gi man maa ngi la koy laajaat lam def mooy lan parce que léegi borom xam-xam nee nañu pour waxul ni la man ak yow ñoo bokk position ci loolu mooy dafa waroona Ubaydullah ibn Ziyad dañ ko waroon a rey ak lu mu gàtt ñu folli ko dañ ko woon a folli sax nag mu jógee fa mu nekk kooku yow ak boroom xam-xam yëpp loolu teewul taxul nag ñu ne Yazid yéeféer na Yazid yaa rey Xuseyn wala yaa ko digle loolu dara amu ci Yazid rayluwul léegi nag am na ñu ni Yazid maanaam comme moom gis na ni Xuseyn dafa jóg pour bëgg a nangu nguuram Ubaydullah ibn Ziyad défendre ko moo tax mu ni folliwu ko moo tax am na ñu ni loolu moo tax folliwu ko wante daal Yazid ci boppam diglewu ko la preuve mooy Xuseyn ak Yazid amuñu problème pour mu jaayante ndax Xuseyn nee na leen bàyyi leen ma dem ca Yazid sama loxo ma teg ko ci loxo ma jaayante ko kay Yazid bu yëgoon lii kon dina yónnee ci Ubaydullah ibn Ziyad daan ni Xuseyn moom it bu ko kenn laal na ñëw wante moom ba muy yebal Ubaydullah fële ca Kuufa pour na tere Yazid ba bu mu woote wante mu niwu ko na ko rey déedéet waxu ko fen moo tax Ibn Taymiya nee na inna Yazid ibn Muawiya lam ya'mur bi qatl al-Husayn bi ittifaqi ahli an-naql inna Yazid ibn Muawiya لم يأمر بقتل الحسين باتفاق أهل النقل ولكن كتب إلى ابن زياد أن يمنعه عن ولاية العراق ولما بلغ يزيد قتل الحسين أظهر التوجع على ذلك وظهر البكاء في داره ولم يسب لهم حريما بل أكرم أهل بيته وأجازهم حتى ردهم إلى بلادهم ابن تيمية ما يحدث مني أما الروايات التي في كتب المبتدعة أنه أهين نساء آل بيت الرسول وأخذن إلى الشام مسبيات وأهن هناك هذا كله كلام باطل بل كان بنو أمية يعظمون بني هاشم وذلك لما تزوج الحجاج بن يوسف فاطمة بنت عبد الله بن جعفر لم يقبل عبد الملك بن مروان هذا الأمر وأمر حجاج أن يعتزلها ويطلقها فهم كانوا يعظمون بني هاشم بل لم تسب هاشمية قط فالهاشميات كن عزيزات مكرمات في ذلك الزمن فالكلام الذي يقال عن يزيد أنه سبى نساء أهل البيت هذا باطل مكذوب maanaam Ibnu Taymiya lu mu wax Ibnu Taymiya dafa ni ñi nga xam ne ñooy borom téere yi d'accord nañ ci ni ñëpp borom xam-xam yi ahlu taarix kenn wérantewul ci ni Yazid diglewul rayul ñëpp ci d'accord wante bind na message mu jëm ca Ubaydullah ibn Ziyad ngir nit na tere Xuseyn bu mu dugg Iraq bu mu fa dugg ndaxte ba ñu jëkkee yabal al-Hurr ibn Yazid pour na ko tere
bu dellu woon màkk kay bu dellu màkk mbir ma jeex na boobu bu Xuseyn delloon ca booba mbir ma day daal di jeex. Ibn Taymiya neen ba ñu rayee ba Yazid yégee ray gi ñu rey Xuseyn dafa feeñal ak naqaram ci loolu ci këram nag jooyoo commencé am ci biir këram jëluñu jàppuñu kenn ci waa këram au contraire daf leen a teral jox leen alal delloo leen màkk ngeen jóge woon li nga xam ne nag moom la waa mubtadi di wax daan dañu di wax naan Yazid daf leen a toroxal dafa toroxal waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp dara amu ci ay wax yu neen la yoo xam ni dara taxawu ci lépp ay sos la. Banu Umayya dañoo mës di màggal Bani Hashim donte ay doomi baay lañ. Banu Umayya dañoo mës a màggal doomu Hashim yi moo tax Hajjaj ibnu Yusuf bi mu jëlee Fatima doomu Abdullah ibn Jaafar ndaxte Fatima ci Bani Hashim la Fatimiya Abdullah ibn Jaafar Abu Talib moo ujo bi mu ko jëlee soxna Abdul Malik bun Marwan dafa ni Hajjaj fase ko ci saasi ndaxte yow mérito woo ko yow doo nawleem dañu ko bàyyi ko ndaxte ñii dañoo maanaam ñii du ku ñëw rek jël leen soxna Hajjaj da ko bàyyi waat da ko fase waat pour wax la dinañ ñëw ci waqaatul xurra mooy Yazid loolu tamit bokk na ci ñi li gën a mere Yazid mooy Madina rey gañ fa doon rey Yazid kooku moom Yazid moo digle loolu wante digle gi yëpp nag daf ko wax ni ko nag Ali ibn Husayn ibn Zeynul Abidin ma fa nekk doomu Husayn bul ko laal ba mu yebalee Uqba ibnu Muslim kooku daan ci ñëw incha allah. wax ji ñu wax tamit ni bopp bi yóbbu nañ ko ca Yazid loolu amuñu ci cëslaay gu wér amuñu ci cëslaay gu wér li gën a wóor daal mooy bopp bi moom indil nañ ko Ubaydullah ibn Ziyad biñ paree ñu indi ko Karbala ñu suul ko bopp ba suul fa bopp fa ñu suul yaram wa loolu am nañu ko wax. léegi boroom xam-xam yi nan la ñu gisee Yazid boroom xam-xam yi nan la ñu gisee Yazid ci bopp xam nga wax naa ni ñetti mbir tax na Yazid mënuñu koo défendre. Yazid bokkul ci saxaaba yi man bu may défendre saxaaba yi Yazid bokku ci du saxaabi sax nag ci jamonoy Usmaan la juddu ci jamonoy Usmaan la judd Yazid bokku ci kenn du ko défendre ndaxte am na leneen lu mu def loo xam ne te mooy waqaatul xarra mooy la xewoon Madina kooku daan ci ñëw loolu moo tax loolu moo yàq maanaam Yazid loolu moo yàq réputation ba borom xam-xam mënuñu ko défendre wante daal duñ ko rëbb tamit duñ ko rëbb donte am na ñu dagal ñu rëbb ko sax ku ci mel ñoom Ibnul Jawzi wante li gën a wér mooy duñ ko rëbb duñ wax ni yéeféer la duñ wax ni ku bon la woon déedéet wante nag duñ ko boole ci suñu maanaam duñ ko bëgg lu tax defal lu tax ñu war koo bëgg moom Yazid wante nag buñ ko maanaam di ko def loolu nga xam ni mooy di ko saaga loolu moom déedéet duñ ko saaga duñ ko rëbb wante it duñ ko bëgg it nag ndax duñ ko bëgg li tax duñ ko bëgg du affaire Xuseyn de dinañ ci ñëw incha allah li tax duñ ko bëgg dinañu ci ñëw. Yazid moo tax Az-Zahabi dafa ni Yazid mimman laa nasubbuhu wala nuhibbuhu biñ ko Abdul Ghani al-Maqdisi biñ ko laaj ci Yazid dafa ni xilaafatuhu saxiixa wa qaala ba'du al-ulamaa baaya'ahu 60 min ashaabi an-nabiyyi sallallahu
عليه وسلم منهم ابن عمر فمن أحبه فلا ينكر عليه ومن لم يحبه فلا يلزمه ذلك لأنه ليس من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الغني المقدسي bañ ko laajee ni ko ci wàllu Yazid mun Yazid de xilaafaam xilaafa gu wér la gu ko l'islam d'accord la. am na yenn boroom xam-xam yu ni Yazid juróom benn fukki nit ci ay saxaaba jaayante nañ ak moom, Ibnu Umar bokk na ci. koo xam ne bëgg nga ko kenn du wax lu tax nga bëgg ko déedéet, waaye ku ko bëggul it kenn du wax ni da nga ko war a bëgg force lu tax bokku ci saxaaba yi kon maanaam fokk ñu jàpp ni Yazid nit la woon koo xam ne def na ay njuumte, wante nag tamit bu ñu ndaxte am na ay xadis yu ñëw yoo xam ni maanaam am na xadis yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, muy xadisu ummi haram yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam awwalu jayshin, xadis mi ci Buxaari, awwalu jayshin maanaam dafa ne ummu haram moo ne damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax awwalu jayshin min ummati yaxzuuna al-bahra qad awjabu, maanaam soldaar yi nga xam ñoo jëkk xeex ci géej gi ñooñu day ajjana war na ci ñoom. ummu haram daal ni yaa rasulallah ñaan est-ce que man ñooñu bokk naa ca, mu ni ko anti fihim, yow yaa ngi ci biir. yonent bi daal di waxaat daal ni awwalu jayshin min ummati yaxzuuna madinata qaysar mooy Qustantiniya maghfurun lahum, soldaar yi jëkk xeex ak dëkk boobu ñuy wax Qustantiniya, dëkk boobu soldaar soosu yàlla baal na leen. ummu haram daal ni ya rasulallah est-ce que man bokk naa ci yonent bi ni ko déedéet. te lii jamonoy Muawiya la, te effectivement soldaar yi jëkk ju xeex ak ñoom dugg ci géej gi Muawiya la, te Muawiya boobu Yazid ma nga ca. soldaar yi nga xam ne ñoo jëkk dem dugg xeex ak waa Qaysar, xeex ci madinatu Qaysar, soldaar yooyu ki jiite woon soldaar yi mooy Yazid ibnu Muawiya moo ko jiite woon. maanaam loolu tamit nañ koy bàyyi waale xel, nañ ci bàyyi xel ba tax na buñ wax ni Yazid ibnu Muawiya daal koy am fu ñu ko àggale foo xam ni ab yéeféer la, ku bon la, nangam déedéet. loolu am na ay ñu ko wax, wante loolu dañuy nekk ci digg bi. Yazid duñ ko def xarit di ko bëgg ndaxte deful luy tax ñu war koo bëgg, wante tamit duñ ko yéeféeral déedéet. la Muhammad ibnu Hanafiya wax daal loolu lañ ci wax. Muhammad ibnu Hanafiya doomu Ali nee na Yazid man gis naa ko muy julli, gis naa ko muy laaj ci fiqh, gis naa ko mu am xër ci l'islam. loolu la Muhammad ibnu Hanafiya waxam dafa leer nañ ci Yazid wax dëgg yàlla. kon loolu ñu ko doon waxal loolu amul. léegi nag Ubaydillah ibnu Ziyad fan la mujje, loolu tamit maanaam lu jara xam la. Ubaydillah ibnu Ziyad li ma gis sax mooy nañ wax ci waqaatul Harra ba pare.